salaamaaleykum bon tey dañ ñëw monter trois boîtiers carré la ñuy monter fii nii donc voilà trois boîtiers carré yaa ngi nii dafa am ay façon yu ñu koy monter quoi bu la neexee mën nga ko def nii nga monter ko nii comme par exemple nii nga monter ko nii mais support bi ciy dem par exemple mu jël 3 interrupteurs 3 double aliments mais support bi ciy dem problème bi mooy support boobu noonu dafa gën a cher. Donc dafa cher quoi léegi nag bon ñu ne il faut comme ay yeneen façon interrupteur la donc yooyu soxlawul support léegi dañ leen di séparer bu nekk ñu def ko 4 centimètres waaw wala maximum 4 centimètres 3 centimètres de distance 3 yëpp waaw de ce fait que après day yomb quoi pour ñu dugal ko n'est-ce pas 3 centimètres de distance yi comme ça nii gis nga comme li baas nu mu ko tegee nii voilà 3 centimètres de distance. léegi après moom la ñuy monter instant yi nag dañuy gas ba pare bu ñu gasee ba mu baax après ñu soog ko monter waaw mu ngi nii bon léegi booy monter boîte yi mieux vaut nga def seen distance type orange bon type parce que bon on sait jamais parce que mun nga génnee fii si boîte bi nekk à droite ay fil après nga soxla interrupteur bi nekk si digg bi wala mu nekk si bi nekk à gauche donc moo tax seen distance nii baax na si. léegi aussi distance yi comme am na 4 centimètres 3 donc baax na boo ko monté nii lay def di nga mën a am habilité waaw def li nga bëgg quoi. positionné nañ suñu boîte bon da ngay def fii ciment boo defee boo remplir si ginnaaw ciment après nga positionné boîte yi léegi boo tegee boîte yi léegi lu gën a loo xamante ne c'est indispensable bon mun nga sax. Niveauté ak say bët ak yooyu mais bon mieux vaut nga jël niveau quoi léegi après da ngay xool ndax yëpp tolloo na quoi ndax yëpp niveauté na léegi nga régler nga def sa réglage xam nga régler fi nga war a régler yëpp du noonu ensuite léegi da ngay remplir fii nii da ngay remplir ndànk-ndànk remplir bu la nee nga dugal xeer remplir fii yëpp ciment xamante ne li koy wër yëpp day fees dell ak ciment. léegi monté nañ suñu kii monté nañ 3 boîtiers yi gis ngeen tolloo nañ yi moo koy jàpp yi mooy support yi support waaw yi vis yi gis nga jàpp nañ ko même chose la ñuy defaat fii tamit aussi 3 boîtiers parce que fii pour télévision la boo xoolee fii place télévision la 2 prises courant benn prise TV télévision ñaari prises yi benn bi day jël télé bi benn bi jël décodeur bi beneen bi jël kii bi TV bi ok après tam dañuy raaxaat même chose da ngay bàyyi ba mu wow après nga ñëw nga raax ko ce qui veut dire que électricien moom dafa war a mën yenn détails quoi comme maçonnerie tuuti raax talosé ak yooyu noonu.